هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله. حق قدره ومقدار عظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتقطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. نجي سنت يالله di julli ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan ngërmande yàlla ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak seen xalifa ñoom ñaar Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. di nuyu jotaay bi ci nuyu bu sakkan, nuyu boo xam ne moom la Jaafar nuyu woon Najashi. li Najaasi xamoon mooy dugg ci palem ba su jot. Jaafar gannaaw bi ñu gàddaayee dem Xabasha bi leen buur bi wooloo kenn ci naafeq ya wala xéeféer ya ne Najaasi ñoom de buñ lay nuyu sax duñ la nuyoo ni nga amee aadaay ju la koy nuyoo, dañuy ñëw rek wax la ay kàddu. bi Najaasi wooloo saxaaba yi ñëw ci njiitalu Jaafar, bi Jaafar ak see nuyu Najaasi ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, muy nuyu bu sakkan. Najaasi ne ko lii mooy la taamuma lii, mu ne ko nuyoo bi mooy taxiyatu ahlul janna, nuyoo bi mooy nuyoo waa aljanna. Najaasi ca saasa xolam nangu dëgg jooja, te nuyoo bi du dara lu mooy yàlla na jàmm nekk ci yéen. kon maa ngi leen koy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di wax ne dañ ne tàkkusaan bi tàkkusaanu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la, kon liñ fi waxtaanee rek mooy Cheikh Ahmed Tidiane doonte ne ci ay minutes yu néew rek lañ koy tënk. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu waxtaanee ko dafa war. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo wax ne aleykum bi hubbil xatmi was'aw li zikrihi furaadan wa masna. maa ngi leen di dénk na ngeen bëgg Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, mu ne na ngeen koy waxtaanee ci bu ngeen wéetee ak su ngeen bëttali ko. kon kuy njabootu Mawlana Cheikh Ibrahima rek waxtaanee Cheikh Tidiane farata la ci yow. mu nekk jëmm joo xam ne neex naa waxtaanee, neex naa présenté, ndax ki ñu ko porteleel di Mawlana Cheikh Ibrahima lu portele rek lu rafet la. ndax bàyyi moom mooy jëmmi taar. benn naar dafa xool Baay Ñas radiyallahu anhu mu ne yaa badru hal ra'ayta ka misli shaykhi li sifatin. yow weer ndax mës ngaa gis ku mel ni suma sëriñ ci taar yi ko yàlla may. Baay Ñas lay wax, kii wax lii shérif bu xonk la, sëtu yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne weer yow laay laaj, weer ndax yàgg bu fi yàgg yow weer tiim nga Adama, yow weer tiim nga Ibrahima, yow weer tiim nga Moussa, tiim nga lu ne, tiim nga garab yoo xam ne saxoon nañ fi kenn xamatul fuñ nekk, ñooñu nga tiim ñëpp. yow weer ndax nga mës ngaa tiim ku mel ni Cheikh Ibrahima. Chérif bi sëtu yonent bi tontu ne weer gàtt na mënatumaa tontu. mu ne weer dafa gàtt mënu koo tontu. moo tax waajib moo naa Cheikh Ibrahima waxoon ne hal absarat aynaaka misli sairan suruki wa jazbi wa nu'lu bu fayulu. Baye moom moo laajte Mawlana Cheikh Ibrahima mi ngeen xam miñ defe noon gàmmu Nigéria fan yii rek nga xam ne adduna bi yëpp moom la ñuy coow
ay millions yi doomu aadama ñu dajee te benn jëmm rek moo tax bàyyi ne yow weer yow hal ra'ayta ndax yow mës ngaa gis ku mel ni man bàyyi mooy laaj de nee na ndax mës ngaa gis ku mel ni man ni xam-xam di ballee ma koy joxe ndax mës ngeen a gis ku mel ni man waaye ba tey gisuñ ko tontu ne am na ndax jëmm jooju ku wét la ci ay meloom ku wét la ci ay turam maanaam Cheikh Mouhamadou Amine Ndaw buy faral di wax ci moom day wax ne Baye ni mel noonu rek la mën a mel nee na boo jëlee ñaanu El Hadj Omar Foutiyou Tall ñaanu Seydi Hadji Malick ñaanu Cheikh Amadou Bamba ñaanu Maam Limaamu ñoom ñëpp seen ñaan ya dafa dajee nekk Mawlana Cheikh Ibrahima kon kooku kay mel ni moom du yomb ñaanu mag ñëpp seen ñaan ya dafa dajee nekk benn jëmm moo tax mu ne axtaa man fi zamani yaxsini man Cheikh Ibrahima Niass ku bokk ak man jamono mooy sama ndigal rek juum nga ndax li ko yàlla may la muy l'international moom Mawlana Cheikh Ibrahima kooku moo ñu portaleel Seydina Cheikh radiyallahu anhu Cheikh Tidiane mi nga xam ne moom mooy aynul wilayati Baay joxoñ na ko ne la umriya hada cheikhu aynu wilayatin tafajjarat min bahri nubuwati safiya Baay ne yiim naa ci suma dundu importance waat wi mooy nga xam dundu Mawlana Cheikh Ibrahima mooy la du dund bu niil du dund bu sànq la umriya giñ naa ci suma dundu ne hada cheikhu sëriñ bii di Cheikhu Tidiane aynu wilayatin mooy jëmmi wilaya waxut mooy wilaaya de waxut mooy waliwu de waaye dafa wax ne jëmmi wilaayatu mooy Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu moo tax la waliwu yàlla junjoon ku ci mel ni Ibnu Arabi al-Haatimi radiyallahu anhu Ibnu Arabi al-Haatimi waliwu yàlla bu mag lool mu ngi nekk juróomi siècle ana yooyu la ci hijriya moom dafa mës a gént gu doy waar mu gént ñu ngi tabax kaaba gi biñ koy tabax ñu tabax lépp ba mu des ñaari birig pour tabaxu kaaba gi daal di mat nee na ci gént gi moom mu soppeeku ñaari birig moom Ibnu Arabi al-Haatimi birigu or ak birigu wurus mottali tabax inu kaaba gi bi mu xëyee nettali gént gi borom xam-xam yëpp ne ko yow amuñ sikki la yàqaat mun wilaayati muhammadiya Ibnu Arabi al-Haatimi moomu boo ko bëggee xam Cheikhu Tidiane Chérif radiyallahu anhu laajte na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yonent ndax fii ma àgg ci yàlla ndax am na waliyu yàlla bu ma sa àgg fii yonent bi ne ko ñaar day seen maqaama ci yàlla kawe na lool muy Ibnu Arabi al-Haatimi ak Abdul Qadir Jilani mu ne ko waaye ñoom fi nga àgg ak si wuñ fa 1/10 bi lañ àgg leer gi di leen lakk mënatuñoo continuer kon fa Cheikhu Tidiane nekk wéet na fa lool moo tax bàyyi ne li Aïcha al-fakhru iz jaat bi saydina qutubul qutubi faridan fil maqaamaati mu ne Aïcha maa ngi ndokkeel képp ku tudd Aïchatu Dibaas bi mu ne li Aïchatu ñeel na ko ak puukarew ak bàkku ñu ne ko lu tax mu ne bi ñu dikkalee andil ñu Cheikhu Tidiane mi nga xam ne far mooy xutbu xutbu yi mbooleem xutbu yi moom mooy seen sant faridan fil maqaamaati te ku wét la ci maqaam ya nekk mooy la yonent bi wax Cheikhu Tidiane ne ko ñoom day àgg nañ ci 1/10 ba waaye nag jotuñ la ndax sa maqaam boobu noonu heure buñ demee bëgg a percer rek leer gi lakk leen ñu dëppaat Ibnu Arabi al-Haatimi moomu bi mu géntee géntam googu nettali ko ñu ne ko yow yaa doon yonent bi yow yaa xatmul wilaayati muhammadiya rek mu shadd ñaari baytam yu neex yooya binaa xatama allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi
wa ma faaza bil xatmi allazi li muhammadin min ummati wal almi illa ana waxdi mu ne ci ñun binaa xatama allahu alwilayata ci man ibnu arabi alxaatimi ci la yàlla kaste wilaya amul kenn kuy ñëw ci suma gannaaw di woote amut mboolem la nekkoon ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jox na ma ko man maay xaatimu wilayati muhammadiya bi mu waxee loolu mu dégg kaddu moom ibnu arabi alxaatimi kaddu goo xam ne mu ngi koy dégg waaye gisul jëmm ja mu ngi mel ni rek mu jamono jii tey téléphone di nga dégg kaddu ki ngay waxal waaye doo gis jëmmam moo tax téléphone ñaan ka xaatif di nga dégg kaddu waaye doo gis jëmmi borom kaddu ba naan kaalan yaa ibnal arab laysa laka ma zananta wa tamanayta dégg nga mu ne ko yow ibnu arabi alxaatimi li ngay njortu na yow la du yow laysa laka al amru bi shay'in yaa ibnal arab laysa laka ma zananta wa tamanayta innama huwa li waliin fi axiri zamani wallahi laysa al waliyu akramu ala allahi taala minhu mu ne ko ibnu arabi alxaatimi li ngay njort na yow la foog na yaay borom maqaam bu kawe booba te Cheikh yaa ngi lay ñëw de li nga foog na yow la foog na yaay borom maqaam booba noona duut yow de kooka benn waliyu la boo xam ne mu ngi ñëw ci aaxiri zamaan yi amul benn waliyu bu koy gën a tedd ca yàlla te foofa rek mu ne ma daal di RSP bi ñaan yàlla ñaan yonent bi ne kon xamal ma waliyu boobu mooy kan nee na mu duggaat xalwa gis yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xalwa yonentu bi ne ko daañ la xamal ci moom waaye nag booy wax ci moom it nëbb ko mu war a boole ñaar yu jafe wax ci moom te nëbb ko bi muy bind ci moom boo demee ci Futuhaatul Makki yi téeréem booba dafa wax ne wa amma xaatimul wilayati muhammadiya fa huwa li rajulin min al-arabi man akramaha aslan wa bat'an wa huwa fi zamanina al-yawma mawjudun araftu bihi sanna 95 ba wax da jeex mu wax ne ki nga xam ne mooy donnu xaatimul wilayati muhammadiya arab la kon saxal na ne arab la mu saxal ne ku jege yonent bi la ci askan bi wax ji di continuer wax na xaalu Cheikhu Tidiane nu muy mel ba wax fa stox turu Cheikhu Tidiane te booba digganteem ak fi Cheikhu Tidiane di feeñee jamono man na juróomi siècle ak juróom fukk ak juróom 555 ans kon yàlla may na ko xamal na ko ba mu tudd turu Cheikhu Tidiane te koo xam ne juróomi siècle dox seen diggante Abdul Qadir Jilani lopp juróom benn siècle dox nga diggante ba Cheikh Tidiane te pourtant tey bu ñu tuddee Cheikh Tidiane dañuy foog ne ñoom ñaar seen diggante yoo sorewul te pourtant diggante Abdul Qadir Jilani ak Cheikh Tidiane yi 6 siècle dox na ci bay dugg sax 7e siècle kon lu yàgg la te ba tey boo nee tariqa Qadiriya tariqa Tidiane yi ngay wax te tariqa Tidiane yi lëmb na mboolem tariqa yi ndax mooy tariqa bi gën a siiw ci jamono. moom la bàyyi wax ne tariqun biha tu'fal jaraimu kulluha wa waliduha fil aliyina muwallidu tariqa Tijaani lu jara gëstu la lu jara bàyyi xel la tariqa la boo xam ne bàyyi nee na tu'fal jaraimu kulluha boo ca soo boo yàlla jéggal na say mboolem bakkaar wa waliduha ki tàbb ci tariqa Tijaani mu ngi ci aliyina mu ngi ci aljana aliyina su ma koy wax dinaa faral di wax ne lu tax ku ci dugg tàbbi na aljana mooy koo xam ne am na ñàmpe am na saabu am na ndox ndax kooku tilim dina ko yóbbu su tilimee rek moom da neex. tariqa Tijaan nag loolu la astaghfirullah julli ci yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam tudd yàlla lii képp koo taxoo rek seera maraamal na safara kon lii mooy tariqa Tijaan. Cheikh Tijaan yi Mawlana Cheikh Ibrahima junj ko wax ci moom ne Cheikh Tidiane yi mooy aynul wilaya Cheikh Tidiane radiyallahu anhu feeñ ci jamono
mu jàng alquran ci lu gaaw ci tënk bi mu jàngee alquran moom Cheikh Tidiane mu mokkal ko ci juróom-ñaari at atam ci la mokkal alquran kon teel naa mokkal alquran mu jàng xam-xam yi ñuy jàng ci ñaar fukki at ak benn jeexal na mboolem lu ñuul ci téere mu ngi ko jàngee ci sëriñ bu baax boobu di Ilhaamu Tijaani moo ko jàngal alquran ba mokkal mu jàngee xam-xam ci Ibnu Afiyata Tijaani moo ko jàngal Laxdari yu Risaala gi ni mel laata muy génn Faas wala Aynu Maadi fekk na lépp luy ñuul ci téere jeexal na mu génn Aynu Maadi ci bi mu am ñaar fukk ak benn dem Faas bi mu demee foofu mu mottali fa lenn ci jàngi hadis ci ilmul hadis bi mu fa jàngee ba géeju li mu doon mottali mu jógee fa nag dem jabalul ilm fu jox jabalul ilm mu ngi ca côté Fass ca Sohara ba foofa la dem ngir jàng li ñuy wax xam-xamu tajwid loolu moo ko dese woon ci li mu doon jàng nettali nañ ne moom Cheikh Tidiane bi muy jógee Fass di dem jabalul ilm ci jamonoy nawet la nga xool rek ci ki bëgg xam-xam ak ki xam-xam jaral loolu leçon la ci koo xam ne bëgg na xam-xam ki xam-xam jaral naka la war a def ba am xam-xam booba Cheikh Tidiane yi ci nawet nee nañ taw na ñaar fukki fan yoo xam ne sebetut mu xotti taw booba dugg ci àll bi dara yëkkatiwut ko loolu wut xam-xam bi muy laata àgg ci jamono àññu nettali nañ ne gis na benn xayma boo xam ne mu ngi ci àll bi mu ñëw ci ron xayma bi ngir sedd sonal ko mu bëgg a làqatu ba taw bi sebet ngir mu continuer yoonam moom Cheikh Tidiane bi loolu amee mu ñëw ci wati xayma bi borom xayma bi dégg ne am na ku nekk ci ron xayma bi muy Mouhamad Ibnul Musharraf su may wax nag dinaa wax ne tur bii moom téere yandi wuñ ko gëstu rek moo lay may nga àgg ca muy Mouhamad Ibnul Musharraf li ma liir ci téere tay xamante li ma ci liirut nag bariwut waaye gisuma ci benn téere boo xam ne andi na turu góor googu noonu te lii boo demee ci Bughyatul Mustafida nettali na ko mooy Sora Ibnu Baba bi Cheikh Tidiane ñëwee ci xayma gi di yëngatu borom xayma gi yëg ko ne ko kan la mu ne ko man de Ahmad Tidiane lañ may wax mu ne ko luy sa tànk mu ne ko man de jabalu ilmu laa jëm sedd bi moo ma sonal moo tax ma làqatu ci ron xayma gi góor gi baax lool am yërmande lool xam ne kii ku bëgg xam-xam la mu taagal ko sébb Cheikh Tidiane jaaru ba taw ba sebet ci la Cheikh Tidiane continuer dem yoonam nga xool xam-xam li mu ko jaral waaye foofu itam danañ fa jàngee teraanga kenn du ko fàtte su nga lu yàlla ku mën a fonk ak teraanga la teraanga googu noonu góor ga dafa la ko di Mouhamad Ibnul Musharraf nga xam ne recevoir na ko ci xaymaam taalal na ko sébb mu jaaru ba la ko doon sonal mu jóge ca mu continuer yoonam bi Cheikh Tidiane damee ba am fatul akbar nga xam ne wërsëg ñëwee na ko fu nekk daa fàttaliku góor googu noonu kon nañ leen di fàttaliku boo ñëwee ci bërëb ci koñ nga nekk ndaw ñu recevoir la fenn dara la fenn ngay xëy ci marché ba ñu dem di ñëw yaa xam da ngay yenn yaa xam da ngay maçon soo demee ba yàlla ñëw ak mbiram ngal na bul fàtte ñooña Cheikh Tidiane ni loolu la jàngale kóllëre kenn du ko fàtte taalibe yeeg ndeyu daara yi kon taalibe yi lañ bàyyi xel ndeyu daara yeeg ñu ni mel Cheikh Tidiane yi bi demee ba yàlla ubbi ko jox ko wërsëg xelam dafa dem ci Mouhamad Ibnul Musharraf moom nga xam ne dafa doon na ko teraanga booba ak mu jot moo koy yóbbul dundam ba ni mu génnee àddina njabootam continuer loolu ci njabootu Mouhamad Ibnul Musharraf kon foofu la kóllëre mën a yem Cheikh Tidiane jàng ñibbisi delluwaat Fass waliwu yàlla bi mu njëkk a dajal mooy Mawlana Tayyib Mawlana Tayyib nekk waliwu yàlla bu mag koo xam ne wilaayatoom kenn xamul nu mu toll moom la bàyyi di wax ne fa awalu man laaqaahu zal qutbi tayyibin faqad warisal qutbayni rabbiya mulzim ki mu njëkk a dajeel mooy Mawlana Tayyib mu jëflanteeg moom la muy jëflanteeg moom ca Fass foofu la jëlee tariqa qadiriya waaye nag lu mu jël rek bu ca gisul njëriñ moom Cheikh Tidiane daf koy bàyyi
ba ni mu ajee Makka ci gàttal ndax taarix bi gudd na ci gàttal mu dem Makka bi muy dem Makka jaar na fu ñuy wax Misra mooy Égypte wala Tunisie la njëkk a jaar muy Tunisie bi mu fa jaaree jógee fa dem Misra foofa la fekk sëriñ bu baax boobu di Mahmoudul Kurdi moo ko jox tariqa tijaaniya tariqa xalwatiya mu nekk ca diir foofa la xamee ne cigarette yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ko xaraamal donte ne ci sharia xaraamul waaye ci ñooñ xaqiqatu moom daf xaraam ndax taalibe tijaan yi du tux cigarette képp koo xam ne nee na taalibe Cheikhu Tijaan yi tux cigarette Cheikhu Tijaan yi kontaanul ci moom de Cheikh Tijaan nee na sama taalibe man jël sàngara naan ko sax moom gën a muy tux ndax kii jël sàngara di ko naan xam na ne sàngara dafa xaraam naan na ko mais ki tey cigarette di tux danaan noo cigarette xaraamul dañ koo sib mais lu yonentu bi sib loo koy doyee lu yonentu yàlla Muhammad sib loo koy defee li ko may firnde ci loolu nag dafa toog ak Mahmoudul Kurdi moom Cheikhu Tijaan biñ toogee benn waaye ñëw laaj ko ne ko man daal dama bëgg a xam cigarette ba xam daa xaraam Mahmoudul Kurdi ne ko damal ba suba nga ñëw bi mu demee Mahmoudul Kurdi gént yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu jox ko ndox mu naan ñu jox ko soow mu naan ñu jox ko cigarette mu dummóoyu moo xam ne kon cigarette du lu yonentu yàlla Muhammad gërëm bi waa ji ñëwee di jël si tontoom Mahmoudul Kurdi tontu ko bi mu koy tontu Cheikh Tijaan a ngi toog Cheikh Tijaan ne kon araam na ci ku ma bëgg araam na ci ku jàpp ci man araam na ci kuy woote ne sama taalibe la muy tux cigarette kon képp kuy taalibe Tijaan di tux cigarette bàyyi ko te xam ne Cheikh Tijaan yi àndu ci loolu la Cheikh Tijaan yi daf ko xaraamal tifaataan lu yonent bi si daa xaraam même buñ la waxul baatu xaraam xam naa ñoom faqih ñu ngi fi même buñ la àndilut baatu daf xaraam mais comme yonentu yàlla Muhammad nee na lii dama koo sib waaw julli dama koo laal wala lépp lu mu sib ba ko te da rey nit day rey nit waaw sëriñ bi nee te day rey nit te lañ def ca paquet ba mooy avis dangereux pour la santé donc lépp lu Cheikh Tijaan tere rek loola lu ñu war a bàyyi la moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu mu jógee Misra dem Makka bi muy dugg Makka am na benn waliyu yàlla bu ñuy wax Abdullah ibn Hindi nga xam ne waliyu yàlla bu mag kawe lool ca jamono bi Cheikh Tijaan duggee Makka moom dafa jóg di tëb di fecc moom waliyu yàlla boobu noonu ñu ne ko waa lu xew mu ne leen ki ma doon xaar ngir jox ko bagage yi ma amee ñëw na mu ngi ci Makka gisagu ko de mais waliyu yàlla yi ñoom dañuy gis xay bo mu ne ki ma doon xaar yor ay bagage am war ko koo jox ñëw na muy turloo Cheikh Tijaan yi boobu Cheikh Tijaan yi amagul wirda joxaguñ ko benn responsabilité boo xam ne tey mën nañ koo xam nit la rek ku baax ku bëgg lu baax di wër lu baax waliyu yàlla booba di Mahmoud di Abdullah ibn Indi xaatinu Makkatin bind lettre jox ko bëkk néegam ne ko demal ca xurumu Kaaba ga am na góor gu fa nekk sifatihi kayfa nii nangam mu ngi tudd Ahmad Tijaani boo demee di ko fekk bërëb sàngam mu toog joxal ma ko lettre bi bëkk néeg bi dem ba fi ko sëriñam waxoon mu gis Cheikh Tidiane gis melokaan ya ko sëriñam wax ne noonu la mel mu laaj ko noo tudd mu ne ko Ahmad Tidiane mu ne kon ci yow la ma sama sëriñ yónnee Cheikh Tidiane ne ko lu sa sëriñ wax mu jël lettre bi jox ko lettre ba na ci nekk daf ne ko anta waarisi anta xalifati anta waarisu mawaahibi yow yaay sama xalifa yaay ki may donnu yow yaay ki donnu samay may ñoom ñaar mosuñoo gisee Cheikh Tidiane ne ko ndax mën naa gis sëriñ bi mu ne ko nañ dem ñuy dem bi ñu àggee ba ci kër sëriñ bi di xaatimu Makkatin Abdullah ibn Indi bëkk néeg bi dugg ci néegam ne ko ma yónni woon de ngir ma jox ko lan ma wax moom ñëw na ak man leen daf laa bëgg a gis
Abdoulaye wula andi ne ko mënumaa gis bis bii tey gannaaw yow boo génnee sama néeg bii mbindeef dootuma teg bët jël lépp lu mu yoroon ci kunaas ci secret ci loo xam ne ay baatin la mu jox ko bëkk néeg bi ne ko nag joxal ma ko kooku nga àndal di Ahmada Tijaani mboolem bagage yi ndénkaaneem la woon ma yor ko téyel ko moom mooy borom ci koo xam ne mosoo koo gis bëkk néeg bi itam fii raa ngi jàpp ko mu ne ko yow sëriñ bi fii may wax ak yow fukki at ak juróom-ñett maa ngi lay liggéeyal fukki at ak juróom-ñett maa ngi nekk sa bëkk néeg del liggéeyal am koo xam ne jógee na Maghrib mosoo koo gis mosoo koo xam nga jël sa mbooleem mbooli jox ko man noo may def mu ne ko mbir yi nekkul ci sama loxo laysal amru bi yaddi mbir yi nekkul sama loxo mbir yi bu nekkoon sama loxo du ma la ko jox yow sama doom laa koy jox te sama doom a ngi nii mbooleem li ma yor amul ci tus bëkk néeg bi xam ne li ko sëriñ bi wax dëgg la mu dem jox ko Cheikh Ahmada Tidiane waaye xoolal Abdoulaye wul andi moomu bokk na ci li mu wax Cheikh Tidiane dinaa génn àddina ñaar fukki fan ci Zul Hijja nga xam ne gars yi caaxaanuñ de wala yàlla yi caaxaanuñu seen ak may nangu ko rek te xam ne yàlla am na fadla bi yadillahi yuti man yasha ngëneel ci loxo yàlla bala nekk moo ko jox kum soob xoolal koo xam ne yaa ngi toog ci sa néeg di wax ak sa bëkk néeg ne waxal kooka di Cheikh Tidiane dinaa génn àddina ñaar fukki fan ci Zul Hijja su ma génne àddina na ñëw taxawu sama janaasa mu digal Cheikh Tidiane da ko nag demal ca Madinatul Munawwara am na ka fa nekk kooku mooy xalifa yàlla ci jamono di Abdul Karim As-Sammaani boo demee mboolem la mu yor ak mboolem lañ la war a mottali moom moo ko yor moo la koy jox Cheikh Tidiane jógee Makka dam Madina di ziyaar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam foofa la dajeeg Abdul Karim As-Sammaani Abdul Karim As-Sammaani wax Cheikh Tidiane ne ko damaa bëgg nga duggal ma xalwa ñetti fan soo duggee xalwa bi di gisee ak sa maam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane ne ko man bëggatuma gis suma maam ci ay xalwa li ma bëgg mooy gis ko jaxran yaqazatan la manaama mu gàntal xalwa ba bàyyi nee na fa qawalahul asraar Abdul Karim As-Sammaani jox ko mboolem asraareem yoroon xamal ko nag ne ko yow day yaay nekk waliyu yàlla bi gën a mag ci jamono Cheikh Tidiane ne ko maa ngi yaakaar loolu ci yàlla Cheikh Tidiane jógee fa bi muy agsi waat Makkatal Mukarram ñaar fukki fan la ci Zul Hijja ba muy agsi ci la Abdoulaye Wudaan di moom moo waxoon ne ko dinaa génnaa dina ñaar fukki fan ci Zul Hijja ci bis boobu la génnaa dina Cheikh Tidiane moo taxawu janaazam doomam mujj nekk taaliba Cheikh Tidiane bëkk néegam booba mujj nekk taaliba Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane jógee Makka dellusiwaat Misra bi mu dellusee Misra ci la ko Mahmoudul Kurdi jox ijaaza ci tariqa xalwatiya mu tariqa mu ijaaza bi mujjee yor muy tariqa bi mujjee yor moom Cheikh Ahmad Tidiane Chérif laata muy gis ak yonentu Yàlla Muhammad ndax ki ko joxoon tariqa xalwatiya mooy Abdourahman al Azhari ca jërjërati kooku moo ko joxoon tariqa xalwatiya mais ki ko jox ijaaza ci tariqa xalwatiya mooy Mahmoudul Kurdi moo tax bi muy def ay sëriñam anwaan Mahmoudul Kurdi lay jël teg mu ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu jógee Misra ñëw Tilmisaan sax na fa juróom-ñetti at te Tilmisaan fa la amee taal bi mu toll nit Mouhamadul Misri mu ngan na moo bonkal mooma nga xam ne bëri na luñ mën a wax ci moom waaye nag dafay gudd ca yoon woowa ca la am taali bu toll ni Seydi Ali Harazimi Barada xoolal ni mu xamante ne Seydi Ali Harazimi Barada dafa jógee Tilmisaan di dem Fass ngir ziyaare Mawlaay Idrissa maamu Cheikh Tidiane la bi muy dem mu ngi yëg fasam di dem ci mbeddi Fass yi fa la dajeeg wëllu yàlla bu mag boobu taalibeem
Seydi Ali Harazimi Barada mu ngi fekk Seydi Ali Harazimi ci ron garab muy xaar lu ko yóbbu ndax moo ngi doon tukki Cheikh Tidiane romb ko bi mu ko rombee rek gis Seydi Ali Cheikh Tidiane nuyu ko jaar ci turam Seydi Harazimi Barada ne ko waa yow danga maa xam mu ne ko kay xam naa la mu ne ko fa ma xamee mu ne ko yaa ngi fàttaliku sa gént ga Seydi Harazimi ne ko ban gént Cheikh Tidiane nettalil ko géntam nga allahu akbar mu nettalil ko géntam nga Seydi Harazimi ne wallaay gént gi gént naa ko mu ne ko gént nga ñëw la sa sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Chérif la mu ne wallaay gént yi gént naa ko mu ne ko macha allah Tidiane Chérif te mosu ñoo gisee Seydi Harazimi Barada ci la jàppee ci Cheikh Tidiane bàyyi na tukki wa Cheikh Tidiane ne ko demal sa dem man sama dem rek mu ne ko déet man yow laa doon war gis naa la fu ma jëmati ñaar ñu bëggante ci yàlla ñaar wëllu yàlla yooyu am mu jox ko tariqa xalwatiya ne ko taxoo ko ànd ak cofeel ak mbëggeel ba yàlla ñëw ak mbiram lu jar a bàyyi xel ba yàlla ñëw ak mbiram kon Cheikh Tidiane yi xamoon na ne yàlla moom dana ñëw ak mbiram xamoon na ne fi mu toll fii rek du fii am na leneen luy ñëw ci xel tëgg mu delloo bi sam woon lu bëri xew na faas luy mënoon nettali mu dem bi sam woon bi mu fa delloo foofa la gis ak yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca xalwaam booba nga xam ne nee na gis na yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jahran yaqazatan laa manaaman fekk Cheikh Tidiane ñaanoon na lu jiitu loolu talabtu min rasulillahi bulughal ghaayati fi a'ta maqaamil qutbaaniyati allati maa fawqahu maqaamun illa maqaamun nubuwwati mu ne maa jàkkaarloog yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ne ko yonent mais maqaam boo xam ne moo gën a kawe ci mbooleem maqaama yi amul benn maqaam moo gën a kawe lu mooy ak nubuwwatu te ak nubuwwatu moom jeex na yonent bi ne ko lan yaa Cheikh Ahmed Tidiane daa kullu suyuukhika wa zar ana murabbika wa cheikhika la baax yow Cheikh Tidiane tey jii maay wax ak yow il est temps jot na bàyyi sa mbooleem sëriñ boo jàppoon bàyyi leen man maay sa sëriñ maay sa murabbi lépp loo am ci yàlla tey ci man lay jógee du jaar ci kenn dootoo amati intermédiaire Seydina Cheikh yéeg ci maqaam bu kay booba moo tax mu ne kullu ma faada wa baraza min zaati ilahiya tatalaqaahu zaati sayyidil wujudi wa kullu ma faada wa baraza min zaati sayyidil wujudi tatalaqaahu zaati wa minni tatafarraqa ila jamiil xalaayiq mu ne lépp lu ballee ca péeb yàlla ba moom Cheikh Tidiane wax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy récepteur bi koy capté waaye lépp lu ballee ca yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam man maay récepteur bi koy capté man Cheikh Tidiane man maay tuuse leer mbooleem bindee fi ku ma joxul doo am Chérif radiyallahu anhu wax na ne qadamay haataana aaraqat kulli waliyin min nash'atil aalami ila nufiqa fi suuri sama ñaari tànk yi man Cheikh Tidiane teg naa ko ci doxam mbooleem waliwu yàlla dama ne waliwu yàlla bu naan Cheikh Tidiane moo la naan Cheikh Tidiane nee na sama ñaari tànk yi teg naa ko ci doxam mbooleem waliwu yàlla moo xam zahir la moo xam baatin la moo tax mu ne ana rajuluha min qaafin ila qaaf man yaarif fal yaarif nii wahdi man Cheikh Tidiane maay góor ci péeb yàlla ba ku may xam dama xam man dong ki mooy Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane la bàyyi wax ne maa ba'da rusulin wa sohbin mislu marqaati Cheikh Tidiane maxtuumil wilayaat mu ne ci gannaaw lu ñuy wax yonentu bu jeexee gannaaw dañuy wax saxaaba bu jeexee ku mel ni Cheikh Tidiane yi amatu ci jamono mooy sëriñu mboolem sëriñ moom mooy naan waayu mboolem góor ñi bi mu waxee loolu maa ngi guddal bi mu waxee loolu doomu ni jaayam ba di Mouhamadul Ghali ne ko yow sëriñ bi yow da ngaa dof wala jinne moo la jàpp ku ko yaboon la doomu ni jaayam la
mu ne ko da ngaa dof wala jinne moo la jàpp mu ne ko ah wax loolu mu ne ko li nga wax nii Abdul Xaadir Jilaani waxoon na ko mu ne ko déet dellu ci waxul Jiili Abdul Xaadir Jiili waxul lii mu ne ko Abdul Xaadir Jiili wax mu ne ko Abdul Xaadir Jiili li waxoon mooy sama tànk bii teg naa ko ci doq mboolem wëllu yàlla ci suma jamono moo dox ma ci sama jamono bi yàlla ajee asamaan ba ni ma dalee suuf sama ñaari tànk yi teg naa ko ci doqam mboolem wëllu yàlla kon kii mooy Cheikh Tidiane ni mu rawee ci xaqiqa noonu la rawee ci shariat moo tax moo la Cheikh Ibrahima ne faza sayxu samsun wal qutubu kawaakibun taxibu nujumun xiina zarra zukaabu mumidun wal gayru mustamidun wa man yaqif amiran bi mamurin alayhi xitaabu mu ne faza sayxu sëriñ bii samsun mooy jant est-ce que xam nga ne jant mooy may weer leer est-ce que xam nga ne jant mooy may biddiw yi leer est-ce que xam nga ne courant bi ñuy am ci jant lay jógee kon lépp Cheikh la jógee mu ne fa Cheikhu Samsun wala xutubu kawaakibun mu ne boo leen xutbu yi ay biddiw lañu waxoon sax ay weer de ay biddiw lañu ci kanam Cheikhu Tidiane taxibu nujumun xiina zarra zukaaw mu ne bu jant bi feeñal ay ferñeentam mboolem biddiw lañu nëbët duñ feeñ wëlu yàlla yëpp ay xale yu Cheikh Tidiane la xam nga wëlu yàlla yëpp min xaafin ilaa xaaf ay xale yu Cheikh Tidiane la ay bébbee Cheikh Tidiane ndeysaan kon kii mooy borom maqaam bu kawe kii mooy koo xam ne ku ko bëgg sa yaram araamal na safara kaddu wax na ko ne yaa Ahmad Tidiane faxruj man raaka faqad raani haqqan féew yàlla bi nee na ko Cheikh Tidiane génnal ku la gis man yàlla la gis ndeysaan Cheikh Tidiane génnal ku la gis sa yaram araamal na safara Cheikh Tidiane moo am may yu mag yi ndeysaan bi mu waxee loolu ne Cheikh Tidiane yi dafa wax ne ku ma gis sa yaram araamal na safara am na koo xam ne sax duutoon jullit ñëw ci saxaaba Cheikh Tidiane neen waa seen sëriñ bi moo naxul amut yéen ngeen ne ko gëmul yoon yàlla moom safara la jëm man yéefar laa gis naa ko man te xanaa kon aljana laa jëm gëmul yonut xanaa kon aljana laa jëm kooku teguñ ci diir yàlla roof ca xolam bëgg Cheikh Tidiane mu tëb dugg ci lislaam nekk taalibe Cheikh Tidiane kon ku la gis sa yaram araamal na safara kon kii mooy sunu sëriñ moom moo laa doy na rek ñu ne Baay Ñas taalibeem la doy na rek ñu ne Xutbul Fuuti Haaji Omar Fuuti Taal taalibeem la doy na rek ñu ne Seydi Haaji Malick taalibeem la doy na rek ñu ne Mouhamadul Misri borom Futuhatul Makki taalibeem la doy na rek ñu ne Mouhamadul Hafiz Sinjiiti taalibeem la doy na rek ñu ne Seydi Abdul Karim Diallo taalibeem la doy na rek ñu ne Maodo Fall taalibeem la waaye doy na rek doy na. macha allah kon da ngay xool te taalibe Tijaan yi dafay leer boo ko fekk taalibe Tijaan dafay leer mën a leer mën a sañse foo leen fekk xoolal xadratul yu baa jot koo xool muy tëye kurusam bone bu rafet ba melokaan bu rafet ba doxin bu rafet ba foo jëm mu ne xadratul jumaa laa jëm kuy sa sëriñ mu ne taalibe Cheikh Tidiane yi dañu rafet kon lii mooy ak Tijaaniya ñëwuñ ci luy ak Tijaaniya waaye kii mooy Cheikh Tidiane xëy na beneen yoon dana ñëw ci luy ak Tijaaniya waaye maa ngi leen di wax ne maa ngi leen di laajee biir ku jëlu tariqa Tijaan dama nga jëli ko ku ko jël sa yaram araamal na sawara tariqa Tijaan du dara lu may astaghfirullah waajee dafa dajeeg fii laay tëjee waa ji dafa dem Makka 1937 laa ji Makka moom Cheikh Ibrahima bi mu demee mu dajeeg wahabiste yi noonu yàlla yooyu nga xam ne man ku weddi welu yàlla rek man noonu yàlla la jàppe dëgg la yàlla moo ne déclaré naa sama guerre déclaré naa guerre képp ku noonu suma wëliwu ku yàlla déclaré guerre kay noonu yàlla nga dëgg la mu toog ak kenn ci ñoom wala ka ca gën a mag gis bàyyi naw ko lool naw ko ca xam-xam naw ko ci jëf ju rafet naw ko ci jikko naw ko mu ne ko Cheikh wax ci may wax nag boo demee ci Jawaahir Rasaa'il bàyyi mu ko fay nettali mu ne ko yow Cheikh Ibrahima borom xam-xam nga ku màgg nga wax ci moom critères yu bëri ne ko nag xam naa du soxla woo sax ñun ñuy dem ci seen réew ya ngir génne leen
ci réeraange gi ñu nekkee mooy tarixa yi mu ne ko yow rek nañuy def comme ambassadeur boo demee génne la ci tarixa ba nekk tarixa ci surtout tarixa tijaani mooy tarixa bi gën a yées ci tarixa yi noonu la ko waxee bàyyi ne ko déet waay mu ne ko waaw mu ne ko yow de yaa ma seedal ne borom xam-xam laa mu ne ko waaw yaa ma seedal ne ku jub laa yaa ma seedal lii yaa ma seedal lii mu ne ko waaw mu ne ko man li ma seedal yëpp ci tarixa boobu ngay wax ci laa nekk mu ne ko déet waay mu ne ko wallaahi ci tarixa boobu laa nekk mu ne ko ku nekk ci mbir ak ka ca nekk kan moo ko mën a leeral mu ne ko xanaa ku nekk ci mbir mu ne ko ndax xam nga Cheikh Tidiane mi ngay wax mu ne ko leen xaw ma ko mu ne ko ndax xam nga tariqa Tidiane mi ngay wax ne pour ay xuraafaat la mu ne ko leen xaw ma ko mu ne ko déglu ma wax la lan mooy tariqa Tidiane mu ne ko Cheikh Tidiane mi ngay wax moom wér na ne sëtu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baa wax ne Ahmad ibnu Muhammad ibnu Muxtaar dégg ibnu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Salim ba Seydina Ali mu ne ko lii mooy silsila ba ci yonentu Yàlla Muhammad kon sëtu yonentu la ku baax la mu ne ko benn mooy tariqa Tijaan yi ñetti wirda la astaghfirullah julli ci yonentu bi laa ilaha illallah mu ne ko ndax dina dagan ci jullit muy terew mbokk mu moromu jullitam muy wax astaghfirullah mu ne ko déedéet lu koy alxuraan moo ñu ko digal mu ne ko loolu de danañ ci def téeméer yoon suba ngoon mu ne ko ndax jullit dina tere moromu jullitam muy julli ci yonentu bi mu ne ko déet yonent alxuraan moo ñu wax ne dañ julli ci yonentu bi digal ñu ko mu ne ko loolu de danañ def téeméer yoon mu ne ko ndax jullit dina tere moromu jullitam muy wax laa ilaha illallah mu ne ko déet alxuraan moo ñu digal ne nañ tudd yàlla laa ilaha illallah zikran kasiran mu ne ko lii de mooy tariqa Tijaan waaye ne ko lii rek la mu ne ko lii rek mooy tariqa Tijaan waaye ne ko lan moo tere nga bind téere leeral mbokk yi lan mooy tariqa Tijaan mu ne ko def naa ko bu yàgg waaye yéen a ngeen a xas inkaar ci ngeen nekk kon tariqa la boo xam ne tariqa bu neex a présenté la marchandise la boo xam ne marchandise bu neex a jaay la te moo koy jaay du lamb te bu la neexee nga jaayee ko prix bu seer a seer a seer am na benn xale Roqeya ñëwul bi muy jël ci man tariqa Tijaan dafa ñëw ne ma ñaata laay fay ma ne ko doo fay dara amul jël bu doon jaay mënoo ko jënd kon loolu mooy tariqa Tijaan kon ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax guddal nañ ñu ngi leen di ndokkeel yàlla nañu yàlla may mbëggeel moo la Cheikh Tijaan maa ngi leen di jox sirru boo xam ne képp ku ko def yàlla lépp loo xam yaa ngi ciy sóobu parce que Cheikh Tijaan yi nga bëgg ko di nga ko am incha allah yaa Cheikh Ahmad Tidiane yaa Cheikh Ahmad Tidiane yaa Cheikh Ahmad Tidiane dee ko tudd lépp looy def dee ko tudd wallahi fajum xaajo la ismulaay azam la yaa Cheikh Ahmad Tidiane ismulaay azam la bu ñu wéetee nag ma wax leen ban lim lañ ciy def waaye yaa Cheikh Ahmad Tidiane ismulaay azam la loo ci ñaan yàlla yàlla fay ko loolu maa ngi koy xamal yàlla nañu yàlla may Mouhamed Cheikh Tidiane bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ndokkee imam di ko ñaanal yàlla bu ñu sonal wér di nuyu mbooleem jotaay bi dégg nga di leen ñaanal yàlla def ñu ay jullit xaqan yàlla def ñu suñu xol ñu bëgg yonent ci yàlla sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jégalu ci kàddu yi lu ci rafet ci yàlla la lu ci ñaaw ci man la bëggoon naa mu neex bëggoon naa mu kii bëggoon naa yeneen rukk yi man di ko waaye nag ni kon dafay gudd lool wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu imam du ñàkk soo paree da nga jox Pape Mbodj mu sànni ci ay kaddu ndax bëgg naa mu sànni ci ay kaddu koo xam ne kaddoom ci xolam mi lay jógee ndax wax dëgg yàlla jàmbaar la maa koy gërëm ci sa kanam macha allah ma bëgg la te bëggantu هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله